la mu waxoon ba xale yu ndaw yi di làqu ci ruq yi di ree moom yàlla ko waxal boppam moo leen ni magi Quraysh yi gën a rëy gémmiñ di ma tàppaas melax rek la ñu ragal ci àdduna yàlla weer leen nag nekk xam nañ ni ñamoo alagoon ñépp ci melax la leen aje xam nañ ko dégg nañ ko yàlla siiwal leen nag tax xale yu ndaw yi ku ci gis mag musol mantoom rek ak caq wuru sama di tiitaru ñu daanu ci suuf rek ni gis nga leen ni ñu bare tiitar te melax rek la ñu ragal seetal loolu yàlla dafay weeraate bu metti dafa mën a xuloo ndax mooy xulool yonent bi moo koy xulool bu ko defee rek mag mu romb xale yi làqu ci ruq rek reetaan te ñoom ragaluñu melax mag ñi rek ko ragal ndax fàttaliku la woon seetal loolu fàttaliku la woon